like a ninja. You like a ninja. You like a ninja. You like a ninja. Lu nekk dégg ngeen ko te lu nekk wax nañ leen ko waaye taxul ba ngeen découragé yéen a ngi def ba mu baax. Bu nekk dëkkal nañ leen bët bu nekk xooleen nañ leen waaye taxul ba ngeen découragé yéen a ngi dee ba mu baax. Bu leen bàyyi waru leen bàyyi jàpp leen. Ndeye. waaw. lii la nii. chaise bi la dama ko doon foofu. yow chaise bi dama nga ne danga ko doon foofu yow danga yaakaar ni man dama gumbo wala la ana fomp bi. fii que démb bi ngeen wàccee noonu man dama fi nekkoon di fomp léegi bi ma fi nekkee di fomp nag may fomp yépp nag rek am ku ñëwoon di ma seet si sama xarit la daal léegi bi mu ñëwee mu ñëwoon di ma seet si léegi mu toog ci chaise bi léegi bi mu toogee ci chaise bi ñuy fomp may fomp léegi après ba ni ko toogal nii léegi ñu toog di waxtaan ba si yàgg rek après moom xam nga fii la toogoon te fii dafa kawe léegi bi mu toogee nii après man ma toog nii léegi bi ma toogee nii après léegi ma daal di toog léegi bi ma toogee ba pare rek après xam nga dama doon fomp léegi fii daal di tooy xepp bi mu tooyee rek ma def nii rek ma glissé daanu léegi bi ma glissé daanu rek moom xam nga fii la toogoon noonu muy ñëwee pour kii ma rek après bu daanu sama kaw rek saisi dama. nga daanu mu daanu sa kaw ci sa augmentation ñu génn. kon nag ma koy fayeeku nii léegi ma koy fayeeku rek na toj du danga ma koy fayeeku rek du toj benn yoon. ça fait des mois may laaj augmentation yow chaise moomu la gën a gis nga ni may def chaise comme nga sama salaire nga koy dindi lépp laay damate ndax maa ko moom lii nga may jëlee. sama chaise yi nga jàpp ni yëpp toj ko ndax la nga bëgg grève da ngaa bëgg grève xam nga lii motif la pour ma dàq la mais du ma la dàq ndax kon lay yow chaise yi xam nga ñaata laa ko jëndee xam nga ko benn bu nekk dinaa ko génne ci sa salaire ba mu set picc dañuy wax léegi nag jëlal yi yëpp sànni ma ko da nga xam noo koy def te nga bale fii ba mu set balaa kii yaa ngi ñëw. damay jëlee ay chaise jàpp ay chaise di ko gënal ak ay nit yéen matériel moo leen gënal doomu aadama Njaay da ngeen matérialiste lu yàlla bind rek yii nii ñoo leen ko gënal. dama mel ni lépp dinaa ko ramasser génne ko ndax ci sama liggéey la bokk wante sama augmentation moom na la leer di nga ma ko def waaw tiit ba bëgg a dee nga kaj ko loo fi yàq yow danga koy fay bu mu ko fay ci sama xaalis. loolu deful ci yow la.
waaw lu xew fii. waa Linguère lu xewati fii. yow heure bii ngay ñëw heure bii ngay xëy si man léegi ma commencé di def heure de pointe yi nit yi di ñëw di ko dindi ci salaire nit yéen da ngeen yaakaar nit ñi dañuy fo mais moi je travaille moi je le fais à l'américaine moi. maa bale man. hello. waaye la ma xew fii. ana borom salon bi. maa ngi nii chérie. salut. namm naa la. ci li nga nekk. mooy nii rek. loo nekk. namm naa la. ça va. seen fii wét na de. na seen chaise. ah chaise yi moom beneen histoire naa la ko raconté waaye dis-moi waaw ana xale bi. xale bi de def maa may oto. nga ni ah non mënuma ko gëm. ah samay salañ sama moraan metti bi xam nga ne lu raw oto mun naa ko am. waa lu leer dépassé nga foofu. yow li ngay tëgg il faut mu am ku mel ni yow koy raas. gis nga ama yow bokkoo ci. yow am na ñoo xam ne dañ may proposer ay villa Almadies ak ay waay lu ne. moom lu muy xaar ci pour takk nag. mariage day wàcce sama chiffre d'affaires te daf may baaxee pour may am yenn kii yi. yow waa ji may la oto bëgg la takk nga naan daf lay baare lu mu lay baare. nga su ma takkee duma mën a maraan yenn maraan yi pour am ay oto ay kër yooyu. yéen ñu wax mariage ngay wax ay affaire bu chiffre d'affaires. yow xaaral yow ci yooyu ngay dox ba tey. xaaral ma jox la sa pouvoir yow. jël lii nga jëndee ko boisson nga naan sa pouvoir. ay ma jox ko. xaalis boobu 100 euros la de. baax na xaalis boobu moom doy na. tey ngaa tiim rek 100 baax na euros baax de. na. yow ci la rek. ma jël rek mais naru ma ko woon. xaalis bi moom damaa waatoon ne duma ko laal. allo chérie chérie yaa ñëw. oui ma dangaa woo ñëw dama la war a présenter sama xarit bu baax maa ngi sama bien bi. waaw d'accord chérie waaye ñëw rek ñëwal maa ngi lay xaar. moom la yow. nee na mu ngi ñëw. mu ngi ñëw. ah waaye kii moom. kii lu ma ko wax rek da koy def. loolu kay leer na mais nga pourboire 100 euros nga joxe kay. kii xam nga ni day baat rek. waaw moom amul rakk wala frère wala kenn daal. te en plus doo ci xam nag dama ko takkuloo sama soutien-gorge. quoi 3 jours sama soutien-gorge la. nga ni. yaa dégg lii preuve d'amour rek ma takkuloo ko soutien-gorge pendant 3 jours loolu de tant que tegu ci sama bët bii duma ko mën a gëm ban góor mooy nangu loolu. te loo ci xamul nag su ma compté 3 minutes ba daan fay sax rek mu egg kon nga ma commencé. 1 2 yow waxagoo 3 de. c'est là. Chérie ça va. chérie ki sama xarit la depuis mu nekkee xarit moom dafa mos a yàgg bëgg affaire coiffure. kii xaritam la fi lay liggéeyee. chérie mais xam naa ne chérie je suis déjà venu là. non chérie il faut dama leen wax dara loo xam ne chérie bu fekkee nam nga ma foog nga wan leen ko sujet bi chérie. dara lan. chérie bu fekkee bëgg nga ma rek la ne woon sujet bi wala nga jël sa caabi oto nga bàyyi ma. mais décidé yaay décidé. non yaay décidé chérie. loolu yaay décidé. mais loolu c'est entre kon toi moom jëlal sa caabi oto nga dem. mais attends loolu c'est entre toi et non moi. chérie parce que dama leen wax non chérie parce que dama leen wax ne soo ma bëggee loolu ngay wax chérie jëlal sa caabi oto nga dem jëlal nga dem
ñu bàyyante. mais chérie na fi yam. loolu won leen ko ñu won leen ko wala mu yam. mais chérie chérie na fi. loolu bugguma dégg loolu chérie bugguma ko dégg da nga woon si ceeb bi wala nga jël si ceeb bi oto nga dem ñu bàyyante c'est tout c'est fini te si benn nag yow laay déglu. chérie wax na mais attends loolu entre man ak yow la warul c'est des choses privées secrets warul. chérie parce que dama leen wax danga maa bëgg moo tax danga ma bëgg wala ko si ceeb bi chérie looy xaar chérie. mais da nga mën a ridiculiser. danga maa bëgg chérie boo ma bëggee rek woon ko si ceeb bi wala nga bàyyi ma nga jël sa caabi oto nga dem moo gën wala bëggatoo ma chérie. mais chérie loolu entre man ak. chérie woon ko si ceeb bi chérie. chérie lay xaar. Wow! Good! Kañ. You like a